Amadou Sarr maa ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay fay. mu mel ni nattu bi ci sa njaboot la dal. waaw sama sët la maay bàyyi yaayam maay jur yaayam. yaa jur yaayam. boo ñu doon wax xale bi mooy kan. mooy Malick Fall. Malick Guèye. Malick Guèye waaw. yaa jur yaayam. maa jur yaayam fan la yaroo. fii ci dëkk bi la yaroo. nan nga yëgee xew-xew bi. man xew-xew bi moom dama tëdd nii sama lal ñu naafila ba pare ma tëdd nii sama lal xam nga ñoom bala ñoo dem fenn dañuy naafila bu ñu jullee gee ba pare dañuy naafila balaa dem fenn dafa naafila ba pare bi mu jegee ni ma maa dem te ñëw man yéeguma lu dul ñu fekk ma sama lal rek ni ma deena moom laa ciy xam. mais yëg nga bi muy naafila. waaw bi muy naafila waaw. yëg nga ko waaw. biñ la waxee ni la sa sët bi Malick Guèye faatu na loo yëg. lu ma yëg xanaa sama xol na xare rek boobaat wax dëgg yàlla ak yonent bi. buñ ma libéré woon damay rey waa ji ni mu ko reyee de. waaw kon nit dama koy rey ni mu ko reyee. ndax ma ba sama xol jóg na. boobu wax dëgg yàlla sama xol jóg na daal ma tim daal waaw. ndax tim nga Malick. waaw tim naa Malick. mooy fi mu daanoo. fi mu daanoo de ma tim naa ko. tim nga Malick foofu. waaw. nga am naqar loolu. boobu am naa naqar boo xam ne nii. laata sappoor di ñëw sax sappoor yàgg na. yow da ngaa jóge sa kër rek jëm. dama sa jóge sama kër fii laay jóge ci kër gii laay jóge. def directement fañ ko reyee. waaw biñ ko reyet sappoor moom yàgg na ci ñëw. ñëwul waaw mais bi nga ñëwee fekk mu daanu nga muri. fekk na ma muri ko. fekk mu dee ma xam ne kii moom génn na àdduna lu yàlla dogal la xam naa ne daal yàllaa ko dogal ci moom. waaw moo ko dogal bi yàlla moom mënta ñàkk. jot ngeen koor bi. waaw jot nañ koor bi ba rok ko bu pare. ba rok ko fan ngeen ko robee. mu ngi ko robee Bambilor. waaw fa la papaam dëkk. waaw fa la papaam dëkk. ñoo ngi toog ak suñu papa Bada Mbaye maa ngi lay ziar bu baax. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax di la dal jàmm. bokk nga ci communicateur ci dëkk bi xew-xew bi noo ko yëgee. waaw xew-xew bi ni ñu ko yëgee mooy naqarlu rek ak mu metti lool dal ci suñu kaw dal ci suñu sët di suñu jarbaat suñu lépp ni la ko Sëñ Bakar ci waxee nag noonu la amee bari na fi lool bu ñu ko compté tey dina 6 personnes. yoo xam dañ fay faatu. ci ray loolu nag boo amee cim réew mi dañoo war a yëngatu mbaa ñu wax yéen nag kenn mu leen a fay ndax mérite ngeen ñëwee fii bëgg lii nga xam ne mooy injustice bi nekk ci dëkk bi deñ moo leen yëkkati ñuy tàllal suñu loxo adduna bi yëpp di leen wax ni bayax sonn nañu maanaam du ma wax bayax sax jandeer laay wax ndax man su ma waxee ci côté bayax rek naa bayal dëkk te man tund bi yëpp laa fi nekkoon kon maa ngi wax ci kàddu jandeer gépp di wax ci mboolem ñi ko dëkkee nag xajiwuma kenn xajiwuma waaso xajiwuma keneen coono bi ñun ñëpp la dal ndax ay nit yoo xam ne dëkkuñu fi ñëw dal fi di fi def loo xam ni kenn mus ko gis ci àdduna amoon na jamono boo ñëwoon fii def reportage den la wan loo xam ne da nga ci teg sa bët te ñoom ñëpp bu mettee dañuy daw ñibbi bàyyi nu fekk suñuy dëkk ñun noo fi juri doom am fii kër mënunoo daw mënunoo génn dëkk bi kon jàmm rek moo nu jik beneen bi ci Malick ñu bari ñii ñaari version yi mooy Malick Jakarta la yoroon. waaw Jakarta la yoroon. waaw mais ci ñiy jaay seen bopp dañoo wax ni Malick moo yoroon seen sécurité ndax loolu bës nga koo yëg. non loolu yëguma ko tey laa ko mës a yëg. tey jii bi nga ko waxee nii. laa mës a yëg loolu. tey laa ko mës a yëg. nga mës a yëg ni Malick moo nekkoon ci kër ga yor seen sécurité waaw tey laa ko mës a yëg. ndax après ki dee na mënoo xam lan la fa wuti woon. nga déet man maa xam ne lan la fa wuti woon moom. ndax ki dee na ba pare. te ba muy dund waxuma ko. kon bi mu dee du ma ko mën a wax. ana yaayu Malick. yaayu Malick gaañu na. bis bii Malick faatoo sa xel dem na ci sa doom boobu. waaw tax sama xol a jóg moo tax sama xel dem ci sama doom. rakam bi mu faatoog léegi ci ñaari weer lay toll. rakam waaw rakam Malick ci ñaari weer lay toll. moo tax bi mu faatoo
ma xam ni ñii kat daanaka ñoom ñi ngi raaf benn par benn sama xol jóg. waaye nag Malick boobu lu ko faat. moom dafa feebaroon gaañu. ak maam ni mel ci sëtam. waaw dafa feebar gaañu ndax am na fan ay ñaari weer mbaay weer daal am na ko fan. hôpital Fann. waaw bi mu ñëwee fii nag la feebar bi yëkkati ko la ko dalaat mu jóg feebar bi daal gën a métti daal. Malick ñaata at la amoon. Malick am na ñaar fukki at ak ñett. amoon na soxna wala yore soxna. amagul soxna. amagul soxna. beneen bi mooy mbir mi du fi buleet. am na fi juróom benn yoon xam naa ne gis naa ñu rey ko fi. waaw. ñu rey ko fi. waaw. tey boo doon def message ban message ngay ñëw. bi ma doon def message ban message lay joxe. dëkk bi ci boppam. fii. bayax gii nu nekk nii war na am police. parce que bis bu ne ñu rey fi nit bis bu ne ñu agressé fi nit waxuma la rey gi waaye dañuy fekk nit muy dox fii kenn ñi ma fee jaar côté bii kenn ñi ma fee jaar waaw kenn ñi ma fee jaar parce que li tax kenn ñi ma fee jaar ay wuyoo fi ne dañ lay agressé rey la mbaa ñu agressé la jam la ci Mali Pro waaw te dara du ca mujj ndax boo ki lay jam boo xamul ki lay jam doo ko mën a seet. waaw nun mënunoo seet ki nuy jam. mënunu koo xam ndax ki nga dajeel guddi mu jam la. day daw dem. dëgg la waaw day daw dem. fii lañ ko faate fii la juddoo fii la dëkk. ki ko faat ndax fii la dëkk moom it. ki ko faat dëkku fi. déedéet. ban dëkk la dëkk. xamuñu ko. waaw mais turam xam ngeen ko. mais turam daal xamuñu ko sax turam maanaam foofu place boobu. ñi fay toog du ñu fi dëkk. gis nga bayax lu la nit mën a wax ci àdduna bu ci amaran dëkk bi yëpp wër du gis ku dëkk bayax jënd kër dugal ci loolu amul ay nit ñoo am xaalis ñëw jëndi kër investir fi di ko loué di ci dugal ñooñu mais doomu bayax benn bu am kër fii ci lieu bi amul. ndax bërëb yooyu ñu loué ndax doomu bayax yi dañ fay dem di fa fréquenté. xam nga réew lu mel noonu bu amee. mënoo xaaj kenn moo tax man li ma dénk. maanaam ñi nga xam ne ñoo fi dëkkul dëgg dama koy dénk sama doom yi ñoom itam ñu ñëw ci wàllu njub parce que dañ olof dani Dakar ku ko mëccul du la gis nga nun ñii ciy xeex ak ngarti bu doon nun rek mën nañ fee dëkk parce que doon fa dem waaye nag da ngay jur jaboot te xam nga ku jur boo xasee jaboot rek dootoo jàmbur. première coow li amoon ba ngeen tëj baar bi nan la demee woon. première coow li fii la ñu wootee réunion ni la ko seetu quartier waxee invité ñëpp mboolem tey ku fi taxaw di wax rek ñun ñëpp dañ leen invité woon fii ni leen nan jëm ci mbir mii ndax mbir mii mi ngi fi yokk loo xam ni laaluñu kenn tudduñu fi kenn mais affaire boobu bu ñu ko wootee day mel ni ñu koy woot sax day dem ba yàgg dañu mel ni dañu ñàkk fay waaw dañuy noonu quoi daal di xàjji ay tur di bind ak di nu tiital di affaire yooyu te fekk na jàmm rek lañ bëgg xàjjiwuñu wenn askan naa la defal lii baar dëgg la leneen dëgg la mais am na nuñ koy doxalee mais am na loo xam bu amee day yëpp maanaam ku demoon ba yaakaar nag maanaam yow dañ la cee xàjji wala dañ lay boot di ko xeet naa diw nii la diw naa la di ko ne déedéet loolu taxul woon chef de quartier woote de chef de quartier jàmmi dëkk bi ak jàmmi tund wi moo taxan mu wooñu bis bi Malick daanoo mu mel ni dëkkaay bi dañoo amoon lu leen naqari ba ñu song ji yenn ci ay kër. waaw xam nga bakkan nag xam nga ni mu toll ci doomu aadama nga jur sa doom waaxu ñu jam ko baaga mu tëdd sedd guy te ngay borom famille dëkk ci dëkk bi parce que ki ñu ko def fii la dëkk fii lay bokkam dëkk waaye léegi bu ko defee bu yuuxu amee deret tàng luy xew gendarme yi def nañ seen dawar chef de quartier def na man mii la commande ay wool ma chef de quartier ma woo ko parce que boobu maa ngi taxaw mu ñëw taxaw def déclaration bi mu paree yaramam neexul ma ne commanda kii di yaramam neexul mu ne nañ ko bàyyi moom mu dem ñibbi parce que lii rek lañ ko soxlaa woon mais nag li nga xam ne population bi fi ñëw du ñëpp sax ñoo dëkk baax yeneen dëkk yi féete woon yëpp dañoo daw ñëw te xam nga mbir mi moom xasee riir mënoo xaaj kii fi mu lekk wala nga xam kii wala am na ñoo xam sax dañuy soof ay kugul bañ ku leen xam loolu moo waral ñu song kër yi mais songuñu benn kër nag boo xam ni maanaam dara newu
kër caga yi rek lañu. voilà dañoo xam ne kër gi même bu dul këru cagaat yow mi luyee kër tabax ko dugal ci ay caga mais dañ lay song loolu moo fi am loolu la waaye mën a wax ci bayax kër yi ñu fi taal ak yi ñu fi song kër yooyu seeni borom dañ koo luyee dañ koo tabax uniquement pour luyee ko ñooñuy jaay seen bopp bu ko defee ba nga nay tàngee war a manifester ñu daw songu kër yooyu mais songuñu këru jàmbur de mbir nag manifestation xam ngeen ko yéen a gën a min boo xamee lu ne nga ca waaye ñi nga xam ne ñoo bëgg jàmm am initié wuñu loolu bëgguñu loolu bëgguñu kuy jël alal jàmbur woote wuñu kuy toji tabax woote wuñu kuy taal këri jàmbur yu yoonam néewul dañu woote ci jàmm woote ci dal bëgg lii nga xam ne moo nekk suñu dëkk bi mu denc fi nu am jàmm parce que bu jàmm amul du nu am bu bayax amul jàmm jandeer du am jàmm bu bayax amul jàmm toor du am jàmm parce que ñun ñëpp noo jaxasoo kon mbir mii nga xam ne moom la ñuy wax ñoo ngi ci woon ñëpp xamal leen ni xaajiwunu doon yi bayax xaajiwunu kenn ñun ñëpp noo ko bokk di ko naqarlu xaajiwunu ma Samba xaajiwunu ma Demba tudd ñu kenn yérewuñu kenn lu bon danoo bëgg jàmm rek moo tax nu koy def garab yi nga de toog nag tey di jël lii nga jël yàgg nañ fee toog di fi woote jàmm waaye ñun sax dañuy dem ba dañuy tudde leneen ndax jàmm ji ñu bëgg te noo koy bëgg rek seenu quartier yi nii toog heure boo ñëwee lu mu metti boo ko woo dina génn keroog heure yi ñu ko woo ci ko feebar vraiment metti na ci moom waaye dafa bàyyi li muy def rek ñëw loolu wóor na ñëpp nu leen di sant yéen parce que lii ngeen def taal seen essence ñëw dagg seen i ité mais bëgg jàmm rek a tax. papa li ñu andi woon moom mooy dëgg-dëgg bi ci am te ba bakkan wadd ci mu mel ni du buleet ci dëkk bi. dëgg la li nga wax loolu am la ñoo ngi leen di siyaare te di leen dalal jàmm noonu nga ko déggee noonu la demee bakkan yu bari wadd na yu jiitu yi bii am nii bii nag ni mu amee métti na ndax taal nañ fi kër yu bare ci kër yi jigéen ñi mooy kati yàlla yooyu loolu bokk na ci li indi ay wi muy jigéen ñooñu ñun nag ñu ngi ci xeex pour bëgg a tàggoog loolu yàlla dafa dogal nag lii ni dafa war a am ndax dara mënta am ci kaw suuf te dogalu ko lu am rek moo ko dogal waaw bu neexee bu naqaree lépp dogal suñu borom la man nag ci jéego yu ko fi jëlee rek laay dox ndax man la yàlla nattoo ma nekk ci koñ bi chef de quartier moo tax mbir mu ne bu ñëwee njiit ka fa yàlla teg muy njiit mu jiite fa dina bokk ci ñi gën a sonn ci mbir ma ndax li koy def mooy kere ba mu amee fekk li may feebar dañ ñëw ci man ci guddi li ma am na ko ñu rey fële de ma ne ñu ne waaw jàpp ngeen ke ko rey mu ne jàpp nañ ko ba yeew ko ndax bañ mu daw heureusement léegi ma ne waa ji toogal mu toog bi mu toogee ma ne ko xaaral ma woo commandant bi expliqué ko li ma waa ji wax ni ko xaaral ma jox la waa ji mu yëkkati téléphone bi jox waa ji waa ji xamal ko ni ko comme ni délégué li mu wax noonu la waa ji rey nañu ko waaye jàpp nañu ki ko rey ñu ngi ko téye fii di xaar ndigal moo tax ñu ñëw ci chef de quartier bi wax ko mu ne kon baax na maa ngi woo éléments yi ñëw foofu pour jàpp waa ji ci jamono boobu nag ñu tuuti mu woo gendarme yi ñu ñëw jël waa ji yóbbu ko brigade bàyyi koor bi mu tëdd commandant bi mu ñëwee mun nañ moo wol délégué kii sax bokk na ci ñi ma téléphoné ak ñu yóbbu keneen mu ñëw ci kër gi jël si ma ñu ànd dem donte wéru ma sax waaye comme bakkanu doomu aadama dafa fort ak responsable bi ma yàlla teg loo taxal ma jóg ndax parce que 1 an ngi nii maa ngi feebar di dem ak ñëw ci hôpital yi waaye ñun ñëpp ci amu naqar képp ku yeewoo bayax rek am nga ciw naqar. mel ni yàgg ngeen a xeex. yàgg na ndax mos naa woote ci toogaay bi ñu toog ci buntu jàkk ji pour jëm yooyu nga xamante ni bii bokk na ci ñi sabab lii
pour ñu jóge ci dëkk bi muy li ñuy woowee càgga ñi leen luwee laa convoqué woon fii faarakàlla jamono boobu yi fi doxoon na ñoo daw gendarme yi keroog ñëwoon nañu fii ci toogaayu mbooloo mi pour ko defee yi fi gën a am atu bi ñu dawee nag quelque temps ñag yooyu yëpp jël seeni sac départ quelque temps rek ñu ñëwaat di ñëw par benn di ñëwaat par benn comme li ma la waxoon ci néeg bee rek laay waxaat ñi def kër yi ñu ci bari am na ci ñu dëkkul fii am na ñu fi dëkk waaye am na ñu fi dëkkul ñoo xam ne ñooy luyee gaa yi ñoom nañu am xaalis rek ay bu amee du yem ci seen bopp du ñëw ci seen bopp ci ñun rek la ñun ñu fi dëkk waaw man responsable la boo xam ne lépp loo xamante ni bii luy yàq la du ma ci bokk li ma mën daal mooy lu xew dinaa ci ànd bu dee lu jub bu jubadee bokk ma 100% nag doomu aadama amul ko loo baax am na ñu la weddi yonent bi lu mu amul nag man bëgguma ko ndax kenn du ko am yàlla mi moom jaam yi nga xam ne moo def lépp am na ñoo xam ne nanguwuñu nguuram gi kon ab jaam bu simple bu doyee di nu muy amee ku ñëpp 100% du ko mën a am foofu laa toll loolu laal mënu ma leen a ñàkk a dalal defal leen li ngeen bëgg waaye du sama kartan ndax wér a digi maa ngi siyaare tey jéggalu di balu àq wasalaam. gendarmerie woo na la yow. gendarmerie woowu ma de. waxu la tamit ki nga xam ne moo faat Malick ni mu tudd. waxuma ko de. gendarmerie waxuma ko kenn woowu ma. kenn waxuma ci dara. lu dul faatu na daal laa ci am. ok bu dee commandant. woowu ma ak suyam woowuñu ma kenn woowu ma ci. te yow ay mbokk Malick. waaw maay maamam de. waaw. jërëjëf woowu ma ci kenn woowul ba léegi. jaajëf yaa ngi leen di déglu rek. déet maa ngi leen di déglu waaye kenn woowu ma ci kenn waxuma dara. d'accord jërëjëf waaw. jërëjëf ba tey ki faat sa doom xamoo ko. xaw ma ko ba tey fii ne xaw ma ne kii moo faat sama doom. jërëjëf ndax waxuñu ma ko. waxuñu la waaye bayit laajuma leen ko waaye mayit waxuñu ma ko. d'accord kon damay bëgg a toog di leen déglu rek. jërëjëf ba xam waaw. merci beaucoup jërëjëf. jaajëfati